ki ñu tànn tey nag mën nga ne rek koo xam ne moom itam amul morom di koo xam ne ay ngëneelam dafa bëree bëri ba kenn mënu koo lim waaye bokk na ci ay ngëneelam yonent bi nee na ku shahid ci diine l'islam ba noppi shahid nga mooy ku ñu rey ca xare ba pare te muy dund di dox ci ñaari tànkam la ki ñuy waxtaane tey ci fukk yi ñu bégale àjjana nga xam ne yonent bi ni ñii sama àjjana ashratul mubashirina bil janna moom ci la bokk ki ñuy waxtaane tey bay'atu ridwan maanaam ña jaayante ak yonent suufu garab ga ba yàlla wax ne gërëm ne laqad radiyallahu anil muminina is yu bàyyiwoonaka tahta shajarati moom ci la bokk kii ñuy waxtaane tey keroog xeexub Uhud bi ñu dóoree yonent bi ba damm bëñam daaneel ko ca pax ma moom moo ko génne boot ko daw ak moom boot ko laa wax daw ak moom ba yëg kaw montagne ba taxaw ci kanamam di bañ fitt yi wala xeej yi laal yonent bi jox leen yaramam ñu jam ko juróom-ñaar fukki jam-jam yu tegal tuuti ngir bañ rek benn fit wala benn jaasi wala benn xeej yonent laal yonent bi alayhi salaam ki ñuy waxtaane tey bi mu faatoo ba yàgg lool dafa feeñu benn waay ci saaba yi ne ko toxal leen ma fii ma nekk ndax am na ndox moo fii sonal waa ji ne affaire bi gënt la ca suba ga mu baamuwaat ko mu ne affaire bi gënt la ca suba ga mu baamuwaat ko mu dem nag gis Abdullah ibnu Abbas ne ko man daal gis naa diw mu ne ma nañ ko toxal fi mu nekk ndax am na ndox mu fi nekk di ko tooyal mu ne ko nañ def kooku kay lu mu wax nañ ko def ñu dem gas ko fekk bëtum ndox bu fay tuur du génn waaye biñ ko génnee nam meloon biñ koy dugal ci kii bi noonu la mel waaye nee na même kaafoor biñ daan def ci bopp bi nii ngir mu am xet gu neex kaafoor googu ma nga ca ba léegi yaramam dara yàquwu ci nee na daal bu amee dara loo xam ne jàpp naa ne kii da mooy ay kawar yu baramu la yoroon ci kanam nii kawar yooyu dañoo taxawoon bi muy dund waaye bi mu faatoo dañoo tëdd maanaam li fi yàgg yëpp kawar gu tëdd képp moo sikki ci moom kooku nag moom la ñu war a waxtaane tey muy kan Talhatu ibnu Ubaydillah nga xam ne yonent bi dafa wax ci moom ne az-Zubayru wa Talhatu jaaraaya fil janna mu ne ku ñuy wax Zubayru ibnu Xawaam ak Talhatu ibnu Ubaydillah mi ñu waxtaane ñoom ñaar ñooy sama dëkkandoo ci biir àjjana moo tax ñu tuddee ko ash-shahidul hayy moom li mu dafa war a def yëpp da koo def ba pare cay dund moom shahid na ca guerre ba pare di dund moo tax ñu tuddee ko titram tey mooy shahidul hayy Talhatu ibnu Ubaydillah mu ne hina nasala qawlullahi taala wa min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qad nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma baddalu tabdilan aaya boobu bi mu wàccee benn arab bi dafa jóge ca kaw ga ñëw ne yonent bi waaye yonent bi alayhi salatu wasalam man haza allazi xada nahbahu yonent bi won ko ginnaaw mu ne ko man haza allazi xada nahbahu mu fuuyu ko mu waxaat ko ñetti yoon mu fuuyu ko waa ji dem toog bi mu toogee rek Seydina Talhatu mii ñuy wax daal di ne tël génn ci benn bunt rek dugg ci biir jàkka ji sol yëre yu wert yu rafet yonent bi daal di koy xool rek daal di jóg ne ana ki doon laaj man xadee nahbahu waa ji ne ko man ya Rasulullah mu ne ko haza mim man xadaa nahbahu ne ko kii ci ñi nga xam ne li ñu jaayanteeg suñu borom am na ci ñoo xam ne alxuraan nee na dañoo remplir contrat ba mot sëkk am na ci ñoo xam ne ba léegi jógaguñ ca loola waaye nag duñ ko soppi mukk feeg ñuy faatu mu ne nag yonent bi nag ne kii ñuy waxtaane tey moom ci man xadaa nahbahu la bokk ndax dafa am darajay shahid bu faatu ca xare ba pare teg dundam jeexut muy dox ci kaw suuf moo tax mu ne man arada an yansura ila shahidin yamsi ala rijlihi fal yansur ila Talhata ibnu Ubaydillah képp koo xam ne bëgg ngaa gis koo xam ne shahid na ba pare tey dox ci ñaari tànkam na xool Talhatu ibnu Ubaydillah kooku la ñuy waxtaane tey jii mu ne wa yaqulu Jabir ibnu Abdullah radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man arada an yansura ila shahidin yamsi ala rijlayhi fal yansur ila Talhata ibnu Ubaydillah kon hadis boobu ku ñu wax Jaabir moo ko nettali moo ne yonent bi nee na ku bëgg a gis ko shahid ba pare tey dox ci ñaari tànkam
na xool talxata mii nga xam ne moom la ñu jàkkante ibnu ubaydillah mu ne kaana talxatu ibnu ubaydillah alxurashiyu min xabilati taym wa hiya xabilatu abu bakrin siddiq radiallahu anhu waqad axasa aba bakrin siddiq bi yadihi wa huwa ibnu wahidin wa isrina sanatan wa daxala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa aslama talxata mi ñu waxtaane ci waa Xuraysin la bokk waaye giir gi mu bokk mooy giiru Taym nag ci la Seydina Aboubacar bokk moo tax bi muy tuub Seydina Aboubacar moo jàpp ci loxoom booba ñaar fukki at ak benn rek la am daal di dugg ak moom fa yonent bi nekk mu daal di dugg ci biir islam mu ne fa aslama fa kaana min al awaili al muslimin wa min asrati al mubashirina bil janna ci njëkk dugg ci islam la bokk boobu ba pare bokk ci ñi yonent bi alayhi salaam bégale ne ñii seen ajjana wóor na ma moo tax xam nga sëñ Tuubaa ne bi xaqi talxata wa bi zubayri wa xaqi saxdin najni min déeri talxata boobu mooy bii ci asra mubashirina bil janna la bokk yemul ca loola wa min sittati ahli shura allazina qaala fihim umar radiyallahu taala anhu laqad maata rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa anhum radin juróom benn ñi nga xam ne ñooy ahlu shura ci saaba yi xam ne moom juróom benn képp lañ ci tànn Seydina Omar def leen neen ñooy diisoo bu problème amee ñooy ahlu shura mu ne ñi wóor na ma ne bi yonent bi dem yóbbaale na seen gërëm moom kenn ka ca la bokk mooy talxata mi waqad aaxaa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam baynahu wa bayna Zubayr ibn al-Awwam bi Makka qabla al-hijrati wa baynahu wa bayna abu ayyub al-ansari fi al-madina al aaxaa boobu yonent bi def maanaam boo ko boole nit ñi jullit bu ne mën a yàgg bi ya bokk moom doo nga ci am ñaari yoon ñu boole koog nit ne ko yow mii yàgg di way sa mbokk ñi ci des ñëpp bañ demee Madina lañ ko am waaye moom depuis Makka la ko amoon nga xam ne Zubayr ibn al-Awwam mii nga xam ne mooy bàyyi Abdullah ibnu Zubayr moom la yonent bi boole woon ak talxata mii ne leen yéen ñaar yéenay bokk ca Makka ba mu demee Madina itam abu ayyubul ansar nga xam ne ci lañ tàmbale woon téere bi moom ba yonent bi wàccee ñu ne ku ne fii lay dal moom mu fab bagage yonent bi yóbbu këram yonent bi maharali waaw waaju baax jooju nga xam ne moom moo meloon noonu moom la yonent bi booleeg moom bañ nekkee Madina kon am na ñaari bokk yoo xam ne kenn melul ni ñoom mu ne wa hiina jaa'at qaswatu badrin kaana talxatu wa sahiid ibnu zayd fi sariyatin qibala sham yataxassasuuna ahlu axbaar xaafilati quraysh falam yashhada algazwata wa lamma rajaca talxatu qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laka sahmuka fi lganaim wa qaala wa ajri ya rasulallahi qaala wa laka ajruka moom mi ñuy waxtaane fekkewul xeexu Badar ndax niñ ko waxee bi ñuy waxtaanee Sahiid ibnu Zayd moom ñoom ñaar la yonent bi boole woon ne leen ngeen dem gëstul ma xabaari Quraysin biñ demee di ko gëstu di nag jëm boori Saam avant ñuy ñëw xeexu Badar am fi ba paase bi mu ñëwee nag daane yonent bi yow de yaa ma yónni woon ba fekk ma lu rëy lii paase waaw sama wàll mu ne ko am nga sa wàll ci li ñuy séddale maanaam bitin biñ dajale am nga ci wàll mu ne sama bi yool nag ndax yoolu ahlu badrin dafa rëy mu ne ko naka noonu itam am nga sa bi yool wa fi xaswati uhud lam yakun li taxata shaaxilun illa ximayata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi jasadihi xata kaana yasuddu nabla anhu bi yadihi xata sullat asbahuhu ولما سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم في حفرة وأصيب حمله تاحته على زهره حتى يرقى على صخرة وهو يهمي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتلقى عنه الضربات حتى يسقط مخشيا عليه وبه بدعة وسبعون إصابة ما بين رتبة بسيف وتحنة برمح waramyatin bi sahmin nee na moom talxatu mi ñuy waxtaane bi mu fekkee xareb Uhud amutoon soxla ci lu dul aar yonent bi alayhi salaam ba dara bañ koo laal dafa taxawoon ci kanamu yonent bi di jeñ fitt yeeg loxoom ba loxo bi paralysé maanaam ay baaram mënatu ci dara nee na yemul ci loolu waaye ba ma xëy yonent bi ca kàmb ga damm bëñam ba mu dugg ci biir kàmb gi moom talxatu mi moo ko fekkee yëkkati ko boot ko
daw ak moom ba yéeg kaw montagne ma ñi ko toppoon liñ ji sànni yëpp mu dékk leen yaram wi ñu ko ci dóor waaye mu bañ a laal yonent bi ba tax na bi mu daanoo biñ ko dóoree dóor yu bëri yooyu ba mu daanu dafa daanu xëm mel ni ko faatu bi ñu wàññee jam-jam yi juróom-ñaar fukki jam-jam ak lu topp maa bay na darbetin bi sayf ak jaasi yu ko caw wa tax na ten bi room ak xeej yuñ ko jam waram yéen bi sax ak fitt yuñ ko sànni juróom-ñaar fukki blessure lañ wàññi ci yoonam ci yaram bi ndax bañ rek yooyu dal yooyu yëpp moo ko dëkku moo tax bi ko dékkoo bari dana dal ci suuf daanu daal di xam mu ne wax ñi ne asraha Abu Bakr wa Abu Hubaydatu bnul Jarrah ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wajada Talhata sarihan bayna yadayhi fa qaala lahum nabi sallallahu alayhi wasallam duunakum axaakum laqad awjaba Talhatu fa aslaha shahnahu wa hamalahu ila al madina bi ñu gisee ne yonent bi daw na ba yëg ci yëgal nañ ko ba mu yëg ci kaw montagne bi ci xareb Uhud Abu Bakar ak Abu Hubayda bnul Jarrah dañoo daw ngir aari yonent bi biñ ñëwee dañoo fekk Talhata mi ñu waxtaan ne ñaay jaaxaan ci kanam yonent bi yonent bi ne gaaw leen ci seen mbokk mi moom day la ko waran yëpp def na ko ñu daal di koy jël teg ko ci lu mel ni ab kii daal di daw ak moom Medina ngir saafara waaw ngir faj gaañu yi ci lañ wàññee nag jam-jam yi muy juróom-ñaar fukki jam-jam ak lu topp wala xat sahida Talhatu ubaynu Abdullahi jamiha mashahidi maha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama shahida bayhatu ridwan mbooleem xare yi la fekke bu dul Badar rek te Badar itam am na lépp lu waay di am ca Badar am na ko ndax yonent bee ko yónnee woon ba fekkee wu mu ne itam fekkee ne bayhatu ridwan xam nga bayhatu ridwan bi ñu def sulhul Hudaybiya la moom foofa la yónni Seydina Ousmane ci gàttal mu dem coow fa ba ñu ne rey nañ Ousmane yonent bi ne nar mu woon a xeex de waaye ginnaaw rey nañ Ousmane te ndaw kenn du ko rey léegi dañuy xeex te bi ñuy génn kër ga dañu doon aji rek daal di tàllal nag ngir jaayante saaba ya doon jaayante ne yonent bi ginnaaw ñëw nga fii moom ginnaaw xeex taxu ñoon dañuy jaayante ngir xeex ak yow ngir xeex ak ñi rey Ousmane te fekk boobu xabaar bi sax du dëgg seytaane ko siiwal rek ñu jaayante googa nag mooy bayhatu ridwan moom la alquran wàcc na laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta shajar moom fekke na woon na jaayante moom ci la bokk mu ne nag moom Talhatu mii yonent bi tuddee na ko ñetti tur ci xeex yu mu fekke tur bu nekk tur booba rek doy na ndam mu ne waxat sammaahu rasulullahi salaam yawma uhudin talhatal xayr wa yawma al usrati talhatul fayyad wa yawma hunaynin talhatul juud nee na bi nga xamee ne xeexu Uhud dafa ñëw maanaam yiw yu mu dépensé ci xeex bi ak lam ca def moo tax yonent bi tudde ko talhatul xayr ak nam ca def ci kanam yonent bi aar ko mu tudde ko talhatul xayr bi ñuy waaj jayhatul usrati nga xam ne mooy xare bi gën a metti te ñàkk geeg tàngaay yi ba yonent bi ne nañ ko waajal la mu indi dafa bëri ba nga xam ne tey xatul fayyaat maanaam ay faydu mooy bëbb maanaam alalam jëpp la bëbb di ko joxe yonent bi ne ko talhatul fayyaat bi ñuy xaree Hunayn mu tabe goo xam ne ci alalam ba yonent bi tudd ko talhatul juud nee na ñett yooyu benn bu ci nekk rek tur la woo xam ne jëf ju rëy moo tax ñu tudde ko wuy na jaat xilaafatu Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu wa kasurat shakwa annaasi fi wulaati kaana Talhatu mimman aradu Usmaan fi tasarufatihi falamma qutila Usmaan nadima Talhatu ala muhaaratihi wa lam yakun yaxsibu an tasila almuhaaradatu ila shafki dimaai wa xaraja mutaliban bi sihri Usmaan maha Zubayr ibnu al-Awwaam wa sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na bi fi yonent bi jógee Seydina Abubakar jóge fi Seydina Omar jóge fi ba Seydina Ousmane ñëw njàmbat yi bëri ci ñi Seydina Ousmane far def leen ay gouverneur fu nekk rek njàmbat di fa jóge di ñëw ñu wane ne kam fal fee daal Seydina Ousmane kam fal fee day def lu ko neex ñi naan kim fal fii mbokkam la ba tawat yi bëri daal Talhatu mii nee na wax dëgg yàlla man Ousmane li ngay def ànduma ci nee na wuute naa ak moom foofu waaye nag bañ demee bañ rey Seydina Ousmane la rëccu nag moom Seydina Talhatu ne man daal rëccu naa li ma doon wuuteeg Ousmane ndax wuute gi yaakaaru ma ne woon dina egg ci ñu ci tuur deret nag ba di ko rey moo tax mu ne lam yakun yaxsibu an tasila muhaaratu ila safki dima
te itam ba mu ko defee pare nag dafa jóg wut gàddu jaaseem ànd ak Seydina Zubayr ibn Awwam ak Sayyidatuna Aïcha ñu dem ci àll bi nag ngir fayu jël maanaam venger ji Seydina Ousmane ci ñu ko doon venger ji la bokk mu rëccu loolu lam defoon nag lam defoon wuute gi mu wuute na moom wa jaa waqaatul jamal wa arsala aliyun ibnu abi talib yatlubu zubayru wa talhata lil xiwaar wa zakarahuma bi umurin wa xaatabahuma fa xarrara al awdatu ila al madina xeex bi ñuy wax waqaatul jamal bi mu amee Seydina aliyun dafa woo talhata mii ñu waxtaane ak zubayru nul xawam ñu sekkare mu wat fàttali leen ay mbir yu bëri yu doxoon seen digganteeg yonent bi histoire bu rëy la yedd leen ba foofa lañ décidé ñun de dañuy bàyyi xeex bi te dëpp ndax wax ja leen Seydina Omar wax Seydina Alioune Tom ci lañ décidé ne daal ñun lii moom xam nañ ne seytaane rek la léegi nañ dëpp walam yurdi haza baxdu nnaasi allazina yuriduna lil fitnati an tasta'irra fa qatala ibnu jurmus zubayr ibnu al-Awwam qaa'iman yusalli fi bahri tariqi wa rama ahaduhum talhata ibnu ubaydillah bi sahmin fi rukbatihi fa nasafat ad-dammu fa ja'alu kullama amsaku famma jurhi intafaqat rijlu fa isa tarakuha jara ad-dammu fa qala talhatu dahuhu innama huwa sahmun arsalahu allahu allahumma hus li usman minni hatta tarda nee na biñ décidé ne dañuy ñibbi am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoom bëgguñu lu dul ay wi tàkk ci diggante jullit yi ñoom fu ñu toll rek ñi ngi créer histoire ngir mu tàkk diggante jullit yi léegi nag moom Talhata mi ak Zubayr ibn Awwam dañoo décidé ñoom dañuy bàyyi xeex bi dëpp am benn waay bu ñu wax ibnu Jurmus moom moo topp Seydina Talhata ba muy dëpp moom bàyyi xeex bi ba fekk ko muy julli mu ne ko man de damaa bëggoon a julli ànd ak yow mu ne ko acca jàpp ba set woon ko ginnaaw di julli mu daal di rocc paaka bi jam ko moom Zubayr ibn Awwam am ci koo xam ne moom Talhata mi ñu waxtaanee ba mu waree fasam bay dem la ko diir rek jam ko benn fitt ci óom bi ba mu ko jamee deret ji tàmbali di tuuru léegi ñu wàcce ko bëgg koo sobee waaye saa buñ bësee kii bi ba bëgg koo takk tànk bi daal di funki dax deret suñ bàyyee deret ji tàmbali waata tuuri ñu di ko def ba mu yàgg mu ne bàyyi leen sama tànk bii lii damaa yaakaar ne fitt la goo xam ne suñ borom a ko sànnel boromam ndax wuute gi mu wuute woon ak Seydina Ousmane mu ne yàlla jëlalal Ousmane àqam ci ban ba muy gërëm allahu akbar ba muy gërëm rek nang ma ko jëlal allahumma xus li Ousmane minni hatta tarda fa axasa dammu yansafu mu ne deret ja continue rek di tuuru hatta maata wa kaana ibnu bid'in wa sittina ba mu faatu fi boobu mu ngi am juróom benn fukki at ak lu topp wa jaa ali ibnu abi talib hiina uxbira bi mawtihi wa waqafa alayhi yabki wa yaqulu hazizun alayya ya aba muhammad an araka mujaddalan taxta nujumi sama summa qaala ila allahi ashku hujuri wa bujuri yaa laytani mittu qabla haasa yawmi bi xisrina sana Sidna Ali biñ ko ne Talhatu faatu na rey nañ ko dafa ñëw ba fekk fi mu tëdd mu tiim ko mu ne ko man day metti na ma lool te tiis ma jàkkaarloog yow Abu Abdallah nga jaaxaan nii ci suufu biddiwu asamaan mu ne yàlla yow laay jàmbat sama lot ak sama ñàkk mën ba tax lii xew ci sama kanam waaye man day maa ngi doon ngiijoo tey ma faatu ñaar fukki at lii doog a xew waaw ndax tiis gu ko tiisu faatu Seydina Talhata nii fekke mu ne wax moom Seydina Ali ba tey mu ne laqad samihat usnaya rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu Talhatu wa Zubayru jaaraaya fil janna mu ne man kenn waxu man Seydina Ali maa dégg yonent bi ci làmmiñam sama nopp mu ne Talhatu mii ak Zubayru mii ñooy sama ñaari dëkkandoo ci biir àjjana mu ne yonent bi moo wax loolu mu ne wallahi inni la arju an akuna moom Seydina Ali ba tey maa ngi giñ ci yàlla ne maa ngi yaakaar an akuna ana wa Talhatu wa Usman wa Zubayru mimman xaala allahu fihim
wa naza'na ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin aaya bii nga xam ne yàlla da cee wax ne ñoom jullit yi wala ñu bëggante woon ñoom maay nocc li nekkoon seen diggante ci ak nooneel ñu mujj nekk ay mbokk nekk ñoo xam ne dañuy dugg àjjana nekk ci ay lal jàkkaarloo mu ne aaya bii moom seen naa li wax yaakaar na ne man ak Talhatu ak Subayr ibn Awwam ñoo tax yàlla wàcc te xam nga seen naaw man àllim lu mu jort xam nga ne loola mu ne wa hakaza moom mi nettali affaire mu ne wa hakaza nara anna jami'an nadimu ala xilaafati mu ne kon fii la ñuy jànge ne mbooleem ñoom ñi wuute woon ba histoire bi am rëccu nañ ñoom ñëpp a rëccu Seydina Ousmane Talhata ibnu Ubaydillah Seydina Subayr ibnu Awwam Seydina Aliou ñoom ñëpp rëccu nañ histoire bi xew gannaaw bi ñu reyee Ousmane mu ne seen wuute gi nga xam ne allati istaxallaha baxdul musirina li fitna wallazina la yumkinuhum al aysu illa fi ajwa'i al adawati wal bagda wa illa kayfa nufassiru ma hadasa bayna rijalin kulluhum min hasrati al mubashirina bil janna ka aliyun wa usman wa talhata wa zubayr mu ne lii nag ci la ñuy xamee ne réccu gi ñu réccu ñoom ñëpp ci la ñuy xamee ne lii dara waral ko lu dul ñi nga xam ne dañoo nokkoon fële di profité ci xew-xew yi xem ngir taal fitna diggante jullit yi ndax bu dul loolu nan la ñuy mën a firee ñoo xam ne ñii kenn ku ne asratul mubashirin bil janna la bokk ñu ñëpp yonent bi ne sama àjjana wóor na ma nan la ñuy mën a wuutee ba li xew-xew mën ta nekk kon am na ñu doon taal histoire ak ñoo xam ne mënuñoo dund lu dul ci jaww yi noonoo ak mbañeel ñoom ñoo taal affaire ba wa illa kayfa nufassir ma hadasa bayna rijali kulluhum min hasratin mubashirin bil janna radiyallahu anhum mu ne siwa anna ixtilaafa hina xarajat ila nitaaqi al aamati allazina la yuxaddiruna al hawaaqiba wallazina yumkinu an yakunu min baynihim man yakidu lil islam wa ahlihi hadasa ma hadasa min sarahi wa qitaali kanat al ummatu anhu ganiyun anhu law anna al xiwaara kaana bayna ahli al xalli wala aqdi faqat mu ne lii ci la ñuy xamee ne bu du toon ñi dugg ci biir l'islam doon ko jaxase wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñëpp dañ leen a bëggale ci àddina mu ajana mënuñoo wuute genn wuute gu leen war a tax a boolee ba li xew-xew lii xew nga xam ne wax dëgg yàlla umma islam bi soxlawu ko woon xew-xew la boo xam ne toog waxtaan rek bu ko gaa yi borom xel defoon te gaa yi nga xam ne bëgguñu l'islam bokkuñu kon lu lii du xew waaye nag ñun ñëpp mën nañoo jànge fii ci réccub gaa yu baax yi ne am na ay gaay yu doon fexel l'islam ak yoo xam ne mënuñu dund lu dul ci ay ñoom ñoo dugg ci it ba def ko loolu ndax loo xam ne buñ toogoon waxtaan rek mën nañ koo lijjanti mu indi ay rayante yoo xam ne ku mel ni Talhata mi ñu waxtaane bañ rey ko ku mel ni Zubayr ibn Awwam bañ rey ko nee na loolu mënoon naa ñàkk ndax xeet bi soxlawut loolu ndax ñoom ñenn ci ñoom ñoo xam ne am nañ pas-pas dong buñ toogoon waxtaan ba mu dañ mu ne te loolu li la koy xamal waqat samiha Sa'd ibn Abi Waqqas moom itam ci fukki yi ñu jibéeg la àjjana Sa'd ibn Waqqas mës naa toog wa rajulun yusabbu aliyan wa talhata wa Zubayr fa qaala lahu laa taqaf fi ixwaani fa aba fa xaama Saïd wa salla rak'atayni wa qaala allahumma in kaana musqitan laka fi ma yaqulu fa arini fihi aafatan wajalhu linnaasi ayatan benn waay mës naa toog di ŋàññ Seydina Aliyun ak Zubayru ak Talhata mi di wax ci ñoom lu ñaaw ndax seen wute gi ñu wute woon nee na Sa'd ibn Abi Waqqas mi nga xam ne ci ñoom la bokk daal di ko bul dugati sama mbokk yooyu ñooñu kat samay mbokk lañ bul waxti dara lu ak ñoom waaj a bañ continuer di wax lu ñaaw sa waay dem jàpp ba set rek daal di taxaw julli ñaari rakka ne yàlla kii li muy wax bu fekkee naqari na la won ma ci moom léegi musiba te def ko léegi muy kéemtaan yéen nit ñi loolu rek la daal di tàllal loxom wax loolu rek daal di dem fa xaraja rajulu fa isaa huwa bi jamalin tawilil unuq yasuqu tariqahu bayna annaasi wa ka annahu yabxasu an cheyin muhaddadin wa yaaqusu rajula bayna xiwaamihi fa yabruku alayhi wa yastaxiquhu xata maata
wannaasu min hawlihi yansuruuna wa yatahajjabuuna nee na bi mu ñaanee ñaan gi ba noppi daal yëguñu lu gis gëléem gu rëy gudd baat lool ñëw ci biir mbooloo mi xàjjale ko ñaar rek mel ni kuy wër dara di wër ba egsi ca waaja rek ne ko caq ak ñaari tànk moom gëléem bi mu ñaanee ñaan nga pare nu ko yës ci kawam di ko niitale ba waaji faat ñëpp a ngi taxaw kenn mënta jàpp kenn mënta wax bii Seydina Saad ibn Waqqaas ñaanee ñaan gi rek dañoo gis gëléem gu kenn xamul fu mu jógee ñëw yor baat bu gudd digg ci biir mbooloo mi mel ni kuy seet dara di jéer ba gis waaji rek ne ko nig yës ci kawam di ko niitale ba waaji faat ci seen kanam wa yabruku alayhi wa yastahiquhu hatta maata wa naasu min hawlihi yansuruuna nee na nit ñëpp toog wa yata'ajjabuuna ñuy yéemu suma lahiqu bi Saad ibn Abi Waqqaas wa hum yaquluuna hani'an laka ya aba ishaqa ujiba da'watak dañoo daal di daw dabi Saad ibn Waqqaas ne ko ñoo ngi lay ndokkeel yow de yàlla nangu na sa ñaan ga daal di koy nettali ni gileem gi def waaj te dafa toogoon rek di waxtaane Sidna Aliou su naan ñooñu nangam di wax ci ñoom lu jaaduwul mu ne ko sama mbokk yooyu bu leen tuddati waaja lànk rek mu daal di julli jaar talal loxom ñaan yàlla ne waaj yi daal li muy wax bu fekkee naqari na yow yàlla won ma léegi kéemaan ci moom te def ko muy kéemaan ci diggante nit ñi daal dina bërët dem ba muy eggal rek gileem gi ñëw wër waa ji ci biir mbooloom ba gis ko boofu ci kawam di ko nitale ba mu dee ñu daal di daw dabi Sahl ibn Abi Waqqaas ne ko sa ñaan ga nangu na wa tamdil ayyaamu wa yara rajulun fi manaamihi Talhatu ibnu Ubaydillah yaqulu lahu hawwilni min xabri faqad asaani l-maa noonu lañ def jamono di wéy ba mu yàgg benn waay ci saaba yi gént gis Talhatu mii ñuy waxtaane Talhatu na ibnu Ubaydillah naa ko changel ma sama xabru bi maanaam jële ma fii ma nekk ndaxte kat ndox a ngi fii génn di ma tooyal moom mi faatu bu yàgg de moom Talhatu mi faatu na bu yàgg waa ji gént gis ko waa ji bañ a faale gént gi mu gis wa takarrara ar-ru'ya salasata layaalin mutawaliyati ñetti guddi yu tegaloo waa ji di gént loolu rek saa bu géntee gis Talhatu mi ñu waxtaane mu ne ko changel ma sama xabru bi ndox maa ngi ma fi tooyal fa zahaba rajulu ila Abdullah ibnu Abbas yaqussuhu ar-ru'ya waaja ne lii kat kon wóoratul ñetti guddi may gént mu naa ma changé ma fi ma nekk daal dem ci Abdullah ibnu Abbas kenn ci saaba yi xam ngeen ko nee na ba mu demee ci ñoom wax ko fa zahabu ila xabri fa wajadu almaa yansu bañ demee ca xabru ba ñu fekk benn bëtu ndox bu génn ci bàmmeel bi di bëtt rek ndox ndeke mi ngi koy tooyal fi mu tëdd noonu fa naqaloo Talhata min xabrihi ila xabrin jadid nee na ñu daal di taxal Seydina Talhata bi ñu waxtaane ci xabru boobu yóbbu ko ci beneen xabru bu bees boo xam ne léegi ndox mi dootu ko tooyal mu ne wa yaqulu ra'i fa ka anni ansuru ila kaafurin fi aynayhi lam yataxayyar mu ne nañ ko robe woon fab laj ko nañ kaafoor def ko ci jëbi nii maa ngi jàkkaarloo loola dara faase wut ci moom kaafoor ba nañ ko ci robe woon noonu laa ko gisee mu ne illaa xasiqatahu fa innaha maalat xan mawdiha lu dul barami léttam yi nga xam ne dañoo taxawoon gis naa ne rek dañoo tëdd léegi waaye lu dul loolu daa mel ni nit ku tëdd di nelaw même parfum biñ ci defoon dañakut te bam faatoo boobu yàgg na wa yadahu jismahu tahira fi xabrihi l jadid wa ka annahu naimun ila hin mu ne ñu fab yaramam mu tedd wa gesaat beneen bàmmeel bu amul ndox dugal ko ca mu mel ni kuy nelaw dara sikut ci moom mu ne walam tuusar fihi al ard walam yabla walam jubla mu ne suuf jeexutat ci moom lekk ko te du ko lekk ba mukk ila an taquma saxata ba yawmal qiyaam di taxaw wa sadaqa rasulul karim sallallahu alayhi wa sallam hiina yaqulu man arada an yansura ila shahidin yamsi ala rijlayni fal yansur ila Talhata ibnu Ubaydillah kon nag yonent bi wax na dëgg moom mi ne woon ku bëgg a gis koo xam ne daa shahid ba pare tey dox ci ñaari tànkam na xool Talhata ibnu Ubaydillah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala